gis ngeen Cheikh Ahmad Rafahi mi ñun ñëpp ameel nañ ko njukkal, ñun ñëpp ameel nañ ko cant, murit ak ku dul murit. te yaakaar naa loolu yéen a ma ko gën a xam ndax gis ngeen Cheikh Ahmad Rafahi mi yàlla na fi yàgg te wér. gis nga lënt yu bëri ak lu bëri li ñuy waxal sëñ bi te amut, moom dina ko leeral bu fi yàggee incha allah. yàgg naa bind ci sama page Facebook di wane ni ndam lu rëy la ñeel yoonu murit. loolu kuy murit ak ku dul murit sax xam nga ci dara, waaye malheureusement Sénégal fonk ñu xam-xam bu baax, moo tax borom xam-xam duñ ko wekk, duñ ko jox gëdd biñ ko war a jox. gis ngeen waa ji ma tax photo nii di Fallou Fall Mbawar mi, man damay faral di wax ni nekkul Cheikh Ahmad Rafahi la amal problème, nañ yeewu tuuti. kii lu baax la amal problème, lu baax ak sunna si yenent bi moom la amal problème. ndigal li sëñ Muntaxa joxe amu ci kenn moom ci xelam ci kum dem ak kum ciy xalaat ku dul Cheikh Ahmad Rafahi moom. ñun ban problème lañ am ak sunna ak Cheikhuna Khadim? xool leen fu mu tegoon sunna. buñ gisee koo xam ne day dundal sunna, gis koo xam ne moo ñuy jàngal Serigne Touba bu àndut ak benn tappale, bu àndut ak benn naxe, kooku buñ ko encouragé wala loolu lañ ko war a def. te gis ngeen Cheikh Ahmad Rafahi mi ak ñu mel ni moom dañuy déranger ñi nga xam ne dëgg ak njub ñoru leen. li leen ñor mooy seen bopp. gars yi dañuy businessé yoon bi, ku wax ñi def seen benn lëbi tëb dal sa kaw saaga diaboliser di wane ne ay taalibe lañ, fekk lu ëpp ci ñoom seen bopp lañ fi nekkal. Fallou Fall Mbawar mi lu Cheikh Ahmadou Rafahi di jëriñ umma bi, di jëriñ xeet wi, genn wàllaatam Fallou Fall Mbawar mi jotewu. kon kii bu amee règlement de compte yu muy régler na ko régler feneen te mu génnee ci kii. gis nga Cheikh Ahmadou Rafahi au delà des doomu Serigne Fallou, au delà des sëtu Serigne Touba, jëmmam ak xam-xamam rek, mais bu bokkutoon ci yoonu murit wala mais bu nekkutoon sëtu Serigne Touba, war nañ ko wekk wormaal ko, ndax mu ngi yee ñu baree te Serigne Touba leer na ma ni bés bu delluwaatoon jamono dina jàpp ci loxoom sant ko gërëm ko, ndax Serigne Touba lim jàngale lay jàngale, yokkuwu ci wàññiwu ci. kii buñ ko santul gërëm ko wekk ko teg ko palaasam lan lañ ko war a def. moo tax gis nga gaay yi nii di tëb di dal di wane ni dañoo bëgg sëñ bi, dañoo xër ci sëñ bi, gëmuñ ko. buñ ko gëmoon si Ahmad Rafahi mi da leen a war a neex, waaye waru leen déranger. waaye nag seen business bi muy leeral ak seen njuuj njaaj yi ñu nekkee nga xam ne lu ëpp da koy leeral di ko déranger, loolu moo leen déranger, loolu moo leen sonal. Sénégal lii moo ñu yàq, lu ëpp ci ñun bëgguñu dëgg, ba tax na boo nekkee nitu dëgg di xeex dëgg dañ lay sonal, noonoo la, génnee la ci sax dañ lay génnee ci yoon wa. dañuy dem ba sax dañ lay bëgg a génnee ci yoon bi ne la doo murit, mel ni ñoom moom murit wala ñoo sos yoon bi, def seen lobby, ku leen arrangé wu rek ñu bëgg la diaboliser. Cheikh Ahmad Rafahi mi bu doon comme waxtaankat yi nga xam ne ay daanukat lañ, lu arrangé ña leen di may xaalis, seen bopp lañ fi nekkal, bu doon genre yooyu doo leen dégg Fallou Fall Mbawar mi di ko attaqué. xam ngeen bu baax ñi may wax. bu doon ni ñooñu la def duñ ko attaqué, ndax ñoom Fallou Fall Mbawar ak ñooñu ñoo bokk benn business, ñoo bokk mafia bu ñuy doxal. moom nag nekkul ci yooyu. moo tax est-ce que di nga dégg may nañ si Ahmad Rafahi kër wala oto wala daanukat yi di ko bëgg? déedéet. borom xel yi ñi nga xam ne xam-xam moo leen ñor, ñooñu ñoo ko soppal seen bopp. bal sax ñi nga xam ne bokkuñ ci yoon wi ñoo ko bëgg soppal ko seen bopp, ndax lan li muy jàngale dafa set micc. nee naa ko moom kenn du ko xool moom si Ahmad Rafahi di yëpp Serigne Touba wala di yëpp yoonu murid di ko jaare ci moom. mais malheureusement ndeysaan ñu tekkiwul dara ñoom la ñuy jël di leen teg ci kaw ñi nga xam ne lu jag ñoom la, lu baax ñoom. man damay conseil jeunesse bi, rawatina ndaw ñi, gën leen a fonk jëmm ji te del leen déglu genre yi, del leen jàngee Serigne Touba ci téere yi te bàyyi Serigne Touba mi ci mbedd mi. gis nga ñii daanukat yi li ñuy wër di wax ci tànt yi seen bopp rek la cay dëgg bëriwut, la neex ña leen di déglu rek la ñuy wax. Cheikh Ahmad Rafahi mi nag nekkul ci yooyu. ku bëgg a jàng Serigne Touba njàng mu leer, ku bëgg a xam Serigne Touba xam bu leer, ku bëgg a jàpp Serigne Touba jàpp bu wér, déglul ko mel ni Cheikh Ahmad Rafahi ak ku mel ni ñu mel ni moom. bari nañ fi lool te bàyyi daanukat yi ak ñi nga xam ne seen bopp lañ fi nekkal. wasalaam.